waxaytuma xaalatta foofi jaxasoonteeg man koo xam ne araada namm na xayban sikk fala tahab bul may lëxoo ñeel ko almuraada nameel ga mu dellu feetliwaat ne boo jaxasoo koo xam ne dafa bëgg a yàq bëgg a tilimal fexeel ba bu mu la yóbbaale ca loola ku mel noonu moom bul ko xam ba noppi jekki-jekki di jaxasoog moom di ànd ak moom boo ko xamul nag ba jaxasoog moom mbaa dogal baaleen boole boo ko may bunt mukk ci mu lay yóbbaale ci dara lu aay fexeel yow ba taqoo al iman al islam al ihsan wa faariq na nga teqalikoo al xaflata càggante xaysuma xifta foofi ragale allah ina kañu rëbbu fa innahu naka moom yakuffuhu dana ko fekk al moyinu aji dimbalee ji ku nekkal zabtihaadin di boroomuk farlu zakirante aji tudd lillahi ñeel yàlla tukk fa kon def na la fegal ash-shayatina saytaane ya wa kulla laahin ak jëpp aji fo dafa dellu ci saytaane mu ne saytaane moom ngànnaay la mu lay gaaw a gañee mooy sàggan ci tudd yàlla ak fàttaliku ko kuy sàggan ci tudd yàlla ak fàttaliku ko moom seytaan da koy daal di gaaw a gañe mu ne kon nag fexeel ba sori ak càggante foo toll di farlu ci tudd yàlla di ko fàttaliku ci sa xol ak ci sa xel ak ci say cër loolu boo ko defee daal di mucc ci seytaane ak képp ku diwaayu seytaane mucc nga ca moom wasrif walbatil hawaaka sa bànneex li rida mawlaaka jëm ci ngërëmal sa boroom washkuru ko te nga sant ko lil fadli ngir ngëneel la ëllësi li nga xam ne awlaaka méngaleen la ko maanaam jox na la ko awlaaka méngale na la xaqalan am xel wa jawaariha ak ay cër bila xadlin ci lul ak wàcc xadlu mooy wàcc bañ a dimbale faq balan kon na nga nangu fadlahoo ngëneelam bi shukrin ci sant wal taqul na ngay wax alxayra yiw wa wasmut te nga noppi an siwaahu walis lépp lu dul moom yasir kon mujj maa la nga xam ne tahwaahu danga ko sopp ridaahu di ngërëmam la moom yàlla bànneex moom lay tax mu gaaw laa gañe mooy bari la wax ci saw làmmiñ wax ju amul tuyaaba kon nag fexeel ba foo toll rek tey saw làmmiñ ci jépp wax ju amul tuyaaba del wax lu baax rek lu am tuyaaba mbaa nga téye saw làmmiñ loolu boo ko defee sa bànneex du la mën a gañe da ngay jéem lépp lu yàlla gërëm neex la lépp lu yàlla gërëmut naqari la te mu ne yàlla kat wëccu la ndax may na la am xel xel mi di la wan la baax ci yow ak la lay lor may la ay cër yoo mën a jëfe kon nag war nga koo sant fexe ba foo tollu nekk ci la mu gërëm te bañ a jege la mu gërëmut ci gàttal daal boo saxee ci téye sa làmmiñ ci lépp lu yàlla gërëmut da nga mujj gàñe sa bànneex ba nga xamee ne lu yàlla gërëm rek moo lay neex waaye dara lu yàlla gërëmut du la saf du la neex waxaytuma kullimta saa yoo xam ne bëggeef na laa waxloo bil fudooli ci caaxaan famil jengal ilal afdali jëm ci la gën lal mafdooli du caagéem lañu gën buñ la bëggee waxloo caaxaan daal fexeel ba daldi tudd yàlla mbaa wax jeneen wax ju am tuyaaba te moytoo mën a am la gën ba noppi di dem ca la amul njariñ mbaa lay indi bakkaar buñ la bëggee waxloo caaxaan rek daldi dellu ci tudd yàlla ak lépp luy maye tuyaaba tey moytu lépp loo xam ne du maye tuyaaba albaabu lii mooy bunt bi ak taalisu bi aj ñetteel fii manfaatil xabibi ci
njariñal soppe ba al amini ba di buñ wóolu wa fi madarratil adwi ak ci lori noon ba alladi ba nga xam ne yaminu dana fen buntum ñetteel bi ci téere bii da ciy waxtaane njariñ yi nga xamee ne moom la yàlla jaarale ci yoronte bi mu jëm si ci ñi gëm yàlla ak xeet lor yi nga xam ne mooy jaaree ci seytaane di jëm si ci doomi aadama yi yonante bi ak seytaane dañoo safaanoo lool yonante bi defaru tey defare seytaane yàqu te bëgg a yàqal ñépp ñu mel ni moom day def nag bu ne lii njariñul yonante bi la sallallahu alayhi wa sallam daal di indi safaan ba ne moom nag lori noonu bi yàlla bee jëm si ci doomi aadama yi wa min manaafi'i rasulillahi bokk na ci njariñi yonante yàlla ba alayhi yàlla na doole nekk ci moom sarmadan faw salaamullahi jàmmi yàlla ba'da salaatihi ci gannaaw dolli terelam intifaahuhu jariñoom ga maha qasdi intifaahi xayrihi ànd ak namm jariñu kudul moom wa xamaha te notal na ma noon ya wa min madarrati xaduwillahi bokk na ci lori noonu yàlla ba alayhi yàlla na doole nekk ci moom laanatun ak rabbu minal illaahi bu tukkee ca buur ba idbaaruhu ak dëddoom maanaam ak wanam gannaaw anil jinaani walis àjjana ya sarmadan faw li naarihi jëm ci sawaraam wa allati wa nga xam ne tuddiimu dana saxal alkamada njàqare la mu ne bokk na ci njariñi yonante bi mooy moom dafa jariñu te fas yéene ñépp jariñu dafa am lu baax ba noppi te fas yéene ñépp am lu baax mooy yàlla tànn na ko wan ko yoon wa mu aw ca te yéene nag ñépp aw ca ba am ngërëmal yàlla ak àjjana ab safaanam nag nee na mooy noonu bi yàlla bi muy seytaane moom yàlla da ko rëbbu mu yàqule fas yéene nag ñépp yàqule ne moom wan na gannaaw yàlla wan gannaaw lépp luy maye ngërëmul yàlla dëgmal sawara fas yéene nag ñépp mel ne moom rek ñàkk ngërëmul yàlla ànd ak moom dem sawara kon mu safaanoo lool ak yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam